politique, politique. Nyata gal si get in your dick. Sénégal suñu gal piché. Oh, piché politique. Yo, sama xel dala tul yaakar di amatul benno ba won bokatul o fagnin fagn fagnatul deretu xol yi rek kay wajaja o jaw hoy kere fem fagna ngor o hay ko koy fagnu ngor PS rew mi PDS parce que ñata parti politique ñoy xire la tan mbej pesat nañu moytu var ñu delu wat delu demb si yi kaddu yi wat daanu wat ci wax waxet ci ñun xat lay wexat politique lamb jekku dor la dor dorate do gis loxo ñu raw lambi golo gëna graw système tiki taka barça passante do site décisif ñongi sakan zéro yeur mande ci askan wi jeppet lay tak ma xala do deg machallah ñoko def fi ku fi jog ñola tingom zéro départ arrivé ci ay milliards askan wi soxla ñonga ci kaw du yey seni singom fi sama xel dalatul yaakar ji amatul fuñu jëm ak bëgg nguru bla ñuy deg rek téré touru fi la geewu gamu kayma nakhla ana la tong besu election boy wote di jël ci sen dalal ton ma dribble la moy sen first name nex discours ne lem nexale la poste pour 10 carte de vote égale 10000 carte électeur tan sa avenir rew le du franc 1000 sinon lu muy eumbu wosin ay sall franc timis euleug dem nañu bay ñu ci test euleug rek ñu dem faté sen discours bay ñu ci test. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais. Sen tchoune, sen ñak bën ak sen ñak patriotisme ak dëng gi ngeen jittal ci sen gouvernance mo andi problème ci Sénégal. Mo fañ tay. Et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents. Say bu mu lay dégg yaakaar na radicat limay sakku buñ la dënké réew mu muy yow di kenen. Yalla var buñu déllu waat. Buñu déllu waat. Bës buñu Yalla téggé ci bop réew mi. Man de ñakuma ay conseiller yu baax ñakuma ay mag ñu xam état xam Sénégal xam ne bëgg bëgg askan wi té dara taxul leen jog ludul servir sen askan ak sen réew o fañin fañ fañatul intérêt personnel galère d'un peuple lay sen système té lepp lendem ne triste waral bandi sacc amatuñu sentiment lepp luñu jekku mu don pertement gouvernement zéro rendement rendre ce qui appartient à César rew warul tul ñaxtu lek bu doy sen kom kom ngeen taxate sé doni akoy rewum ke pou kess daw na mes ciow li dess sen dom do gis ci souf do sen domu parte sen rek kay ram tangé ramé ramé ral bol dugu gal dem wala dess ko li yep andu bokku toy dolu askan bi yep lañu bombu lepp boy rokas nokas geej bu amul pankas mo ngi melni nga nek ci geewu politique lu mu yag yag yaay don dawal ci dig ñankatang bi yaay sacrifice bi fi sama xel dalatul yaakar gi amatul fuñu jëm ak bëgg nguru bala ñuy gëm rek fi dérét touru li alerte la dundu fay def fay li alerte la elle est le missionnaire.